li ko wër taataatal ci Dramé Escale ak li ko wër taataatal ci li ma nopp ba sotti ci yéen xibaar ba mooy waa mouvement ànd taxawu boowee ñoo organisé lamb ju mag fële ca boowee lamb ju mu ngi am samedi le 27 novembre à partir de 17h fële ca boowee waaye lamb jooju dana wute yeneen lamb ya ndax ay combat doone fa am premier combat ba ma nga dox ci diggante Ama Baldé bu Dramé Escale ak Double bu Vélingara waaye Ama Baldé bu Dramé Escale nee na mu ci woo bépp fantam bi nga xam ne mu ngi ci commune bu Dramé Escale ak li ko wër Double bu Vélingara ne mu ci woo bépp fantam bi nga xam ne yaa ngi ci commune bu Kër Saba Diakhou ak li ko wër waaye bu ma jógee foofu dama lay wax ne dëkk bi muy dernier combat bi dox ci diggante Gaynaa ko bu Wack Ngouna ak Koyantaan bu Ndiané waaye Gaynaa ko bu Wack Ngouna nee na mu ci woo bépp fantam bi nga xam ne mu ngi ci commune bu Wack Ngouna ak li ko wër Koyantaan bu Ndiané ne mu ci woo bépp fantam bi nga xam ne mu ngi ci commune bu Dramé Escale ak li ko wër te bés boobule dañ kaa wutal pare wutal ko mare waaye dëgg doog la kanay pare ba mbokk yi pare ba ñu ngi koy wax Papa Fall di professeur di jàngee fële ca Mbour dëkk boobu ca Dramé Escale waaye Papa Fall moom la coalition Yewwi Askan Wi jiital fële ca Dramé Escale moom la Sonko wóolu moom la Dramé Escale wóolu Papa Fall di grand responsable politique en même temps di candidat Yewwi Askan Wi fële ca Dramé Escale ma ne leen kat mooy Marème Ba